كما برهما برهما في بيت برهما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام بن عبد الله. rek ni liñ fas yéene def mooy wéyal suñu juróom-ñeenteelu tomb ci téere Mawlana Cheikh al Islam bi nga xamante ne mooy seerul xalb. mbokk yi bàyyi mi ngi wax naan fa innaka xayru nnaasi min xayri ummatin ila xayri lmawla qad dacawta muammima. You are the best man, part of the best family, and you have fulfilled your call to the best God. Vous êtes le meilleur homme, faisant partie de la meilleure famille, et vous avez accompli votre appel vers le meilleur Dieu. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan fa innaka naka ne yow yéleen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xayru naasi yaa gën ci mbindeef yi yaa gën ci nit ñi min xayri ummatin nga bàyyeekoo ci askan bi gën ci askan yi ila xayril mawla waaye itam nga oote jëmee ci buur bi gën ci buur yi xat daawte ca dëgg-dëgg woote nga mu amima nga daal di motal sa oote. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan yow yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam neexut ba neexut waaye yow yaa gën ci nit ñi. ginnaaw bi nga gënee ci nit ñi itam yàlla def nga bokk ci askan bi nga xamante ne moo gën ci askan yi waaye ba tey itam yow ne nga taxaw temm woote jëme ci diini lislaam jëm ci buur yàlla bi nga xamante ne moom moo gën. kon mbokk yi ñi ngi leen di santaat di leen gërëm di leen wax wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. jërë ngeen jëf.